muy tàq préparé léegi fekk nga ko muy tàq ku ne xam na ni diwlin buy tàq da ngay jéem a jël ndox alors que ndox bi da koy gën a taal tey jii boo fekkee li muy tàq nii boo defee nii day gën a tàq gis nga nu muy tàqee day gën a tàq léegi dans ce cas boo si defee ndox day gën a tàq mën na tàq ba dépassé état bi nga foog sax léegi da ngay jël morceau bii nii gis ngeen morceau bi ngay jël boo jëlee morceau bi da nga koy trempé ci da ngay jël benn siwo wala dara nga trempé ci morceau faweerekaay wala sarbet yi ñuy sangoo boo ko ci trempé ba mu tooy da ngay ñëw rek nga dëpp ko ci da ngay ñëw rek comme ni muy tàqee noonu di jëm si kaw da ngay ñëw nga doxee ko ginnaaw rek nga dëpp ko ci nii boo ko ci dëppee foofu lay yem léegi bu fekkee da ngaa jël ndox di si def day gën a tàq boo ci defee ndox day gën a tàq léegi nag morceau bii nii ngay jël boo ko trempé nga dëpp ko ci bu ko defee foofu lay yem léegi balaa ñuy gën a tardé dañ doon ñaan comme suñu mbokku jigéen yi ku ci am question bu muy posé ci affaire bi ñu jugee def lii ñu ton